comme ni ñu ko waxee ba tey rek ñu ngi nii fi nga xamante ne mooy Kër Mbaye Fall fi nga xamante ne nii fii la jéey bi am ma toog ak nag ay frère am ñu fas yéene def ay kàddu seede ci moom frère maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar bu wér. yaa ngi ci jàmm. waaw ñu ngi am jàmm bu baax a baax di dund naqar rek. bilaay naqar bu métti. d'accord tey boo ma doon wax sa frère bi nga xam ne moo fa jógee ci côté témoignage yan jikko wala yan qualité nga xam ci moom. parce que Serigne Touba Mbacke am taalibe sax te yëg doomu aadama parce que alxuraanu karim amul benn problème mën na Serigne Touba Mbacke amaana lii ñun ñëpp la bett ñun ñëpp dañoo bett dañ koy naqaru parce que alxuraanu karim di ko naqaru bu baax a baax tamit te fii tam dafay war a teg tam lu fi lislaam santaane quoi fi ku rey laa war a rey mais da ngay rey doomu aadama ñu jël la yóbbu la si kaso bi nga tëdd benn 3 ans waaw après nga génnaat nekkaat lu la neex léegi nga yàqal léegi doomu aadama bu nga xam ne nii xoolal buntu bi nii moo ko def pour monter ko si néegam bi néegam lañ toog nii parce que Seydina Muhammad néegam lañ toog nii lu mu dem nii tamit amaana waaw yàlla dem bu soxlaa tamit waaw jaam da ngay ñaax quoi mais lii métti nañu quoi billaahi. d'accord tey mën nga ñëwaatal ci mbir mi nan la demee maanaam ki ko faat en fait yéen ñëpp doon ànd wala nan la demee. donc ku ko faat moom fii la dëkkoon raa bi moo jël seen kër mais moom toojaat la dëkk mais lu ëpp tamit fii dem lay fekk quoi mais man mënu ma la wax si moom tamit lu bari kooku xaw ma si moom lu bari mënu ma la wax si moom lu bari ku ñu faat laa la mën a wax si moom kooku moom su ma la doon wax si moom tamit amaan tamit damay wax lu ma neex rek mais xaw ma si moom lu bari ak sëñ Touba Mbacke billaahi waaw sa waay mënu maa sori sax si moom parce que dee bi dañoo jëlee kaw quoi man barki démb laa mujjee gis ak moom mercredi bi xaw ma mardi waaw mardi laa mujjee gis ak moom barki Serigne Touba Mbacke non ñu xam man mu xamee ma ko histoire billaahi wala wa taalaay xamee ma ko histoire te man dese bi sax nu ma ko déggee gars yi na ay kaasu kafe lañ jote billaahi man waaw man taw sa waay xamee ma ko histoire barki alxuraan mais ma kafe mayu ma la nga yëkkati paax jam ko loolu tam dafa metti waa billaahi sëñ Tuubaa ma waaw métti na loolu mais tamit ñun ndaw yi tamit ñu xoolaa fu ñuy teg suñu tànk bu baax a baax rek jéem a góorgóorlu tamit suñu jaay ay jàmbaar ren de surtout quartier bi ñu dëkk ñu naan kàmb wër na sëñ Tuubaa Mbàkke boo defoo sax dañ lay waaw mooy loolu mais tamit ñu fi nekk ndaw dañoo war a góorgóorlu fu ñu gars yi di séntu ñu ba ñu fa fekk ñun ñëpp laay wax ñu ñuy ànd ñëpp barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke ñu jéem a góorgóorlu lu ñu waaye di waaw lu ñuy jéem a wax lépp ñu bañ ñu see fekk ñu jéem a góorgóorlu jàppale suñuy waajur dem dañoo sonn trop barki alxuraanu karim man moom jamono ji nii lépp lu may def su ma xalaatee sama yaay rek du ma ko def barki alxuraanu karim laa wala wa taalaay waaw jërëjëf merci waay maa ngi lay nuyu di la masaw lan nga ciy sànni. comme ni ko saa waxee rek saa man moom kenn lañ gëj a déggante démb rek wallaahi dem si guddi gi nii rek foofu noonu wallaahi ko romb ne ko nii caali ñoo yegg si jaxaraab lañ dem jéggi tali noonu fi laa toog billaahi wallaahi taalaay ma dem ba jéggi tali sama benn mbokk tali bi woo ma ne ma sa waa la gars yi cam fee nii billaahi waaye démb boo toog ne man a moom waaw lu ma la mën a wax sax yaayam mënul ko wax si moom laal yaayam saa man a moom benn lan laal yaayam loolu yaayam moo la ko mën a wax papa maanaam kaay yegg si jëkkëraab la ñu dem jéggi tali mu ne ma daw ma fi laay toog mu ne ko nañ dem mu ne daw ma si laa dem bàyyi ko foofu dem jéggi tali ñu woo ma ne ma ne sa waa lañ jam fee ne si laa taal jëkkëraab bi ñëw fekk ñu muur ko si ruq bi billaahi wallaahi wa taala amuñu woon dara booy bi amul coow amul dara fii mooy néegam man lu ma la mën a wax si moom yaam sax mun la ko wax laal yaam wala yaam nga laaj ko war na seen Fallou Mbacke si lépp billaahi wallaahi nangu na liggéey sa war na xam nga jox na ñëpp respect parce que salaatu Fatiha jox na ñëpp respect waaw caali jàmbaar xale bu ndaw la nangoo liggéey man moom ñuy ànd guddeeg bëccëg suba ngoon man moom démb rek lañ mujjee gisante démb non musul am billaahi wallaahi wa taalaay musul am si loolu noonu billaahi